namoon na leen lool nag. nee na li ñuy wax ne nit bu amee mbokkum baykatam boo ko fekkee ca waar wa bu itteem néewee yi bu ko jàppe waaw nee na la ca xol ba moom mooy wéttalikoo leen te nammu leen. waaye nee na ginnaaw bi ñu tuubalee sunu borom tey ñaan mu nangul ñu cant ga yell ci xéewal yi mu sëdd ñu ngi koy ñaan nag mu yokkal na ko xéewal yi tàmbalee ko ci pas-pasi xol yi ak jëfi cër yi ak jëfi wërsëg yi. nee na noonu ma ko waxee seen mbokkum baykat ngeen fekk si fii ci tool yi nee na ngoonu nawet nag léeg-léeg soppeeku da ci yomb lool. nee na moo tax kon dañuy ñaanalante rek te fas dellu si waat yàlla na ko sun borom gën a yombalal ci barke ki ñuy liggéeyal. nee na ndax day mel ni dafa néeg a tàggoo gi yéen. su yëpp mun leen a fexe ba ren bàyyi ma may duma ko jël lu ko teeti rek nañ ko bokk yëg waaye noonu nga xam ne mel la ngeen ma bëgg wàññi ko wàcce ak coono a tax lépp di xel ngeen di ca def la ngeen man ba door ma ko yëgal matu ko kenn laa ci yéen rek bu ngeen tàmbali di yëg laa ko mën a doon naa jot ci ko dégg nga